mbokku téléspectatrice su Diama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam tey nag émission Nous dans Nous dafa génn ci beneen façon dañ daan toog ci plateau rek invité suñuy invité toog di waxtaan tey ñu wàcc si terrain bi pour mën a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci terrain bi tey ñu taamu ci fu mel ni Île de Ngor. ñëw nag boo gisee ñu taamu Île de Ngor parce que gis nañ ni xale yi jamono ji ñu nekk nii ci vacances yi fii la ñuy gën a bëri fii la ñuy gën a ñëw ñu topp xale yi ba ci plage bi duñ ci wéet parce que invité nañ ci ay maîtres nageurs yoo xam ne ñoom dañuy nekk fi ak xale yi tout le temps saa bu danger amee ñoom ñi ngi fi. donc tey mun naa ne am nañ ci ñoo xamante ne ñu ngi fii suñu plateau fii ci Île de Ngor damay bàyyi rek jox kenn ci ñoom mu présenté wu wax moom mooy kan ak naka la tudd. na si dañu bëggoon nga présenté wu yow yaay kan ak noo tudd ak depuis quand nga nekk fii. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp di wax ni man la Mame Djily Seck maître nageur Île de Ngor chef de poste. première plage Île de Ngor. waaw man defe naa métier bi ma si dugg def naa depuis 2005. maa ngi si métier bi di liggéey maître nageur. yàlla mu ñuy suturaal aussi ñu yàgg si trop trop. ma nekk fi aussi ak samay collègues. ñoo nekk nii sama bopp. ngeen ma permettre aussi ma bàyyi leen ñoom ñu présenté wu aussi. soo ko yeggali. incha allah ni ñu ko waxee rek moom Bigué présenté wu na wax na tamit depuis quand la nekk ci plage bi te du moom kese am na ay collègues am kenn ci ñoom mu ngi dend ak ñun ñu koy jox moom tamit mu présenté wu sëñ bi noo tudd ak depuis quand yow it yaa ngi ci plage bi. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bon plage bi ma fa nekk ak léegi moom defe naa ma sama collègue bi ñoo fi duggandoo quoi man ak Bigué. comme ni mu ko waxee rek depuis 2000. tur bi ak. tur bi Antou Gueye la. première place Île de Ngor. depuis boobu ba léegi ñu ngi si métier bi comme ni mu ko waxee rek 2005 ba léegi. boobu ba léegi ñu ngi si métier bi quoi. macha allah comme ni mu ko waxee rek Antou Gueye moom it di présenté wu. léegi kon ñu tàmbaleeg Antou parce que ku ne plage ne vacances. gis nañ ni plage bi dañuy laajte rek est-ce que des fois vacances yi lay gën a bëri nit loolu xam nañ ne ci vacances yi lay ëpp nit mais yan jafe-jafe ngeen di am ak ñi nga xam ne ñooy xale yi tamit ak tamit mën nañ ne par jour des fois ñaata xale ngeen fi jàppale walla. daanaka liggéey bi moom liggéey vacances quoi vacances bi ñëwee moom. dañuy sonn quoi dañuy sonn trop surtout période bi xam ne bu école tëjee surtout ñaari week-end yi passé ni boo fi ñëwoon li nga xam ne liggéey état la quoi. période bi moom dañuy kii sonn quoi période bi duñu toog. micro bi nga jege. dañuy bàyyi bee rek am na période yoo xam ne mën nga toog si 16 nii sax di liggéey mais période bi moom période toog quoi. parce que période bi amul weekend amul jour ordinaire chaque jour day am nit. rawatina weekend bi lay gën a bari nit quoi. mais nag xale yi da ngeen fiy gis des fois xale yoo nga xam ne comme niñ koy waxee li tax seen métier ngeen koy def maanaam mënuñu ndox ngeen leen di jàppale wala amagu leen benn cas ci ñi nga xam ne maanaam ñoo fi noyé. waaw cas moom yàlla def na ñun amaguñu fi cas quoi. des fois dinañ gis ñoo xam ne dañuy waaj a lab dem jëli leen sauver leen. comprendre mais am na loo xamante ne boo ko seetaanee nag. loolu mooy indi ay cas yu mooy indi ay cas. parce que chaque jour ñun ñu ngi pare ñu ngi taxaw. moo naree lab moom dañuy daw jëli. comprendre. heureusement ba yàlla dogal na loolu am na mais lan mooy seen mbébét ci métier mi mettit bi da ngeen di xëy toute la journée fi ngeen di nekk wala da ngeen di ñëw suba gi am ñoo xam ne ñoo leen di relever ak yooyu. non ñun ñoo fiy nekk ñun ñooy xëy 10 heures. ñooy xëy 10 heures ba 19 heures ñoo fiy nekk. amul kenn ku ñuy relever. amul sax heure pause xam nga. ñun ñooy nekk 10 heures ba 19 heures si métier bi la ñuy nekk dañuy añ 14 heures bu jotee dañuy añ après. nekkaat si affaire bi quoi affaire bi moom. doy na waar quoi. maanaam ñun séntuwuñu si
séntuñu si maanaam comme kii quoi dañ siy séntu liggéey dafa doon liggéey boo xam ne liggéeyu jaamu yàlla la quoi. muy sëbi ay bakken loolu noonu dafa doon loo xam ne ñu neex quoi maanaam dañ si séntu leneen ak leneen quoi. parce que Bigué moom dafa wax lu am solo parce que dana liggéey boo xam ne pour sauver bakken te defe naa bakken kenn mënu ko fay mën naa ni yéen kenn amul seen fay ku dul yàlla suñu borom ndax lépp loo xamante ne yaa ngi koy def pour doomu aadama du loru rek kooku amul sa kenn amul sa fay yéen ak médecin yi ci hôpital yi yéen a yem. donc comme ni mu ko waxee rek metti na mais donc bëgg nañ ci biir waxtaan bi ngeen wax maanaam yéen jafe-jafe yéen ngeen di dund ak xale yi ak tamit naka ngeen bëggee aussi mu demee noonu si ñu leen di jàppale affaire yooyu. moom def naa liggéey bi moom dañuy wax ne alhamdulilah dañuy santaat yàlla man damay revenir at si fii anti daanelee muy problème liggéey bi ñun liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne mun nañu wax ne liggéeyu noble la parce que sauver des vies non boo sauver benn bakkan fay gi la yàlla di fay xamuloo te ñaan gi la nit ñi di ñaanal xamuloo fu mu lay yóbbu loolu moo tax ñun dañu dem ba xoolatuñu sax xaalis bi ñuy fay si liggéey bi ñun dañuy xool ne ñun war nañ mën a liggéey ba wàcc te duñu am benn cas de noyade et aussi ñuy dolli di santaat suñu borom ndax defe naa yaa 3 ans xaw ma 4 ans si 15 bii nii amuñu fi cas de noyade du suñu man dëkk yàlla moo ñu jàppale. parce que dañ ne kenn mënul ku yàlla jàppale rek. moo fa am te ñun xam nañ ne yàlla dañu jàppale. waaw foofu daal laa xam ne instant bi ñu toll nii moom ñu ngi fay santaat yàlla bu baax. di ñëwaat beneen côté si mbiru liggéey bi nga wax jafe-jafe bi ñu siy jànkonteel. man dama gis ne autorité yi non joxuñu ménageurs yi gëdd bi ñu leen war a jox. non amul parce que yow mënoo ne da ngay jël ménageur teg ka si place doo ko xool doo xool si ban état la nekk yow sa yoon lijjanti woo ko xooloo ko dañuy jël ay xaalis bu bëri di jox ñi si biti bàyyi sa ay éléments yi nga teg si place bi du yoon de jaaduwul. parce que ñun ménageurs yi bëri nañ bëri boo xamante ne boo gisee ñi ci embauché même pas 10 personnes. mais liggéey contractuel dañ na la 6 mois nga renouveler 6 mois ñu embauché mais da ngay liggéey 10 ans nga retraité sans embauchement amul fenn si ménageur rek la am loolu ça ñu fait mal au cœur daf ñu metti ñun ménageurs te dañ koy jooytu fu ñu toll loolu dañu bëgg autorités yi ñu bàyyi si xel xam na ñun aussi ay nit lañ te war nañ bu ñu retraité di fay ko pension comme suñu moroom yi suñu salaire baaxul 0 yow li ngay liggéey ak li ngay am avant fin du mois mooy ëpp sa salaire. mais du yoon ñun dañu bàyyi njaboot boo liggéeyu 2 jours bu ñu la fi fekkul ñu bindal la kayit na la ñëwal mais nit boo ko laa bindal kayit da nga koy teg si condition yu baax ñun dañu bëgg a métier mi loolu moo waral ñun ñu sonn si ni mais ñun ni ñu bëggee métier mi ñoom nañu dellu jàppale ñu ñoom autorité yi. franchement parler ménageurs yi côté yëpp mooy métti fépp côté yëpp mooy métti. nañu dolli suñu salaire nañ ñu teg si condition yu baax nañ ñu embauché ménageurs yi parce que place yi ménageurs yi fi nekk doyul de ñun 2 jours yi ñu génn nii saa yi man dimanche bi julliwuma de te dama koy jéggalu suñu borom ndax sonn te am na loo xam ne aussi jaru ko tamit. jaru ko. yow des fois da ngay xëy suba ba ngoon da ngay taxaw. metti na. da ngay taxaw. metti na xale yi di ñëw place xamuñu place. surtout ñun côté biñ nekk gaal yi dañuy ñëw ba tey dañuy ñëw. yow da ngay seen gaal buy ñëw sax ngay daw jogaale gaal parce que xamoo danger bi si nekk. mais ñoom est-ce que xam nañ tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo leen fi teg problème yi ngeen di jànkonteel ñoom xam nañ ko. parce que boo ñëwul sur le terrain nga xool yow sa élément fi nga ko teg non mënoo xam problème bu muy jàpp. mais pourquoi yéen ngeen déplacé wu tamit parce que nit ki buñ la tegee ci benn béréb mu metti trop ngay dund loo xamante ne aussi neexul. te franchement li nga wax fii dafa metti ku ne xam na ne booy liggéey yaakaar nga tey buñ la nee yaa ngay liggéey loo yóbbul sa njaboot tamit te liggéey na nga mën a tenir tamit li nga fi wax dafa metti donc pourquoi pas ngeen déplacé wu bu ñu ñëwul vers yéen dem wax leen li ngeen xamante ne moom ngeen di jooytu lii seen problème pour ñoom ñu mën a ñëw sur le terrain xool ko parce que tant que gis naa ni ñoom ñëwuñu yéen demu leen rek problème bi du gaaw a faju. waaw li nga wax noonu dëgg la mais xam nga man sama problème mooy maire de Dakar la ñu bokk Barthélémy Dias
moom mooy suñu patron mun nañ wax mais moom si boppam xam na li ménageurs yi di dund. ñoom ñi topp si ginnaaw xam nañ li ménageurs yi di dund parce que chaque jour ñu ngi dem si télé yi ñu ngi wax ñu ngi dem si rajo yi ñu ngi wax mais xam nga nit boo nekk asamaan a ngi nii mun na la gisuma asamaan munoo si dara ñoom li leen intéressé mooy ñu liggéey ba saison jeex cas de noyade amul. mais cas de noyade balaa muy bañ a am yow ñi nga fi teg leen si condition yu baax. ci ngay xamee sax ni ñuy liggéey nañ. waaw ma ne ko ci ngay xamee ni ñuy liggéey nañ. ay propre moyen chaque jour suñu propre moyen la ñuy liggéeyee amoo heure supplémentaire amoo prime de risque amoo dara boo gaañoo yaay faj sa bopp. doy na waar loolu amul fen. non doy na waar doy na waar. amul fen non ñun li ñuy liggéey dafa métti dafa métti. yow da ngay ñibbi sa kër sax ngay xalaat yow mii est-ce que ni nga tëddee nii duñ la woon na la ñëwaatal place am na ku fa lakk te ñun loolu daf ñu doon dal 5 ans si ginnaaw da ngay ñibbi sa kër 10 heures si guddi ñu wool na la kaay am na ku lakk géej. nga ñëwaat. ma ne man du ma ñëw parce que man heure laay liggéey heure laay wàcc aw ma heure supplémentaire aw ma prime de risque. ñooñu noonu nañ dem ba suba bu ñu xëyee ñu ñëw seetal leen seen kii la parce que aussi ñun ay nit lañ da ngay liggéey heure wàcc heure man bu ma liggéey heure sama heure jeex damay ñibbi. amatuma lu may def si village mais am na foo xam ne buñ fa tolloo ñoom ni ñu leen di woowee si télé yi ak rajo yi dañu war a wàcc sur le terrain. ñu xool ñun seen éléments yi li ñuy daj. parce que yombul de gis nga ñoom ñooñu si bureau yi. wallaahi kuñ fi andi woon fii 30 minutes. da ngay jëlaat gaal ñibbi micro bi. kuñ fi andi woon 30 minutes nga jël gaal ñibbi. parce que ñun xam nañ li ñuy daj fii. ñun ay noobul lañ ay noobul. lii nii liggéey noobul la. Bigué li nga wax daw na yaram parce que sànq bi ngay tooñ naan ay noble lañ xam nga da nga mën a kaf maa ngi jàpp ni ay mais franchement boo dee nit ñu wax lii rek dina la toucher ndax ay jàmbaar dëgg ngeen te il est temps nag cri du cœur nañ koy waxee yuuxu la boo xam ne dañ ñëpp dinañ ko dégg parce que fi nga waxee ci maire de Dakar defe naa ñun am nañ ci ay ñoo xam ne message bi dina yegg ci ñoom bu soobee yàlla incha allah dina àgg foofu donc ñu ñëwaat rek am nañ fi kenn koo xamante ne ci invité yi la bokk mu ngi door a agsi ñu bàyyi ko moom tamit mu présenté wu nuyoo. asalaamaaleykum maa leen di nuyu. di nekk sa tur ak santam di rafetlu émission bi di leen baaxee ñëpp. waaw di nuyu sama collègue yi ma toogal. collègue yi métnageurs yi yëpp lay nuyu sax yu ville de Dakar yi. ak suñuy kilifa yu ville de Dakar yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant. waaw comme Bigué moom ni ma ko fekkee ma wax comme fekkee ma lépp mais liggéey bi moom moo dëgg na yàlla métti na. métti na foo xamante ne rek toll na fa rek métti na. parce que de suñu ay njiit joxuñu suñu gëdd suñu cër lañ ñu joxul li tax joxuñu suñu cër am na si ñoo xamante ne nii léegi 2 ans 3 ans ñu retraité. am na ñoo xamante ne 1 an ñu dem retraité. depuis lors ba léegi ñu seen embauchement lu nekk seen doole seen xëttar yi nekk si ville de Dakar. ville de Dakar rendu leen contre si dara. xam nga la. am na si ñoo xamante ne comme Bigué la mu wax am na ñoo xamante ne dañuy gaañ gravement. ñoo xamante ne dañuy dem service d'hygiène seen bopp ay xar. toj ñiy damm ñii am na ñoo xamante ne atte histoire si place bi nii seen loxo jëlee si handicap. te kenn duñ lañ jàppale si dara 100 francs duñ la ko jox mais loolu dafa metti torop xam nga la. torop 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 mais ku nekk si àddina yàlla moo lay nattoo li ngay doon wala sa métier sa destin la bokk quoi. ñun lii dañu ko bëgg. ñun avant ñu doon dara maître nageur avant ñuy def formation nekk dara. ñi ngi ay plagistes la ñu woon. ñi ngi rayante si plage bi gis noyade dem jëli ko. ñu si am 100 francs ba yàlla def ñu dugg si corps maître nageur. bi ñu duggee si corps maître nageur bi nag def suñuy formation am na yoo xam ne ñu ngi seen diplôme d'état. am na yoo xam ne ñu ngi jël seen attestation ñu ngi jël seen lépp toog si mais bu fekkoon ne tey jii ville de Dakar da doon fay maanaam si compétence ku si nekk sa diplôme yi nga am ñu fay la maanaam si sa métier comme maître nageur dina am xaalis. dëgg la mais koo wax tey jii Europe mu ne la tey jii boo demee Europe liggéey maître nageur da ngay dem léegi tedd tey mais pourquoi ñun tey jii Afrique laay wax sax pourquoi ñun suñuy njiit ñoom duñ ñu gëstu quoi. loolu nag mooy problème bi parce que wax dëgg yàlla
mën nañ leen jàppee comme ñi nga xam ne man ni ma leen di jàppee man sama xalaat mooy médecin yi ci hôpital yi. voilà parce que ki nga xam ne tey ku ne xam na ne ku mënul ndox boo duggee si ndox yàlla mën na dogal nga ñàkk sa bakkan te nga dajeeg faak koo xam ne mën na la génne ci loolu ba doo ñàkk sa bakkan kenn amul fayu bakkan loolu war nañ ci suñu autorités yi dañ leen di woo di leen ñaan rek ñu jàppale leen ndax franchement lii su fekkonte ne doxuñu ba fii wallaahi commençant par man xaw ma ko woon da ngay yaakaar ni rek koo ci gis ñi ngi lay fay sa salaire ñi ngi lay toppatoo ñi ngi lay teg ci condition yu baax moo tax ngeen nekk ci parce que nag dara da nga koy bëgg su fekkonte ne nekkul woon gëm-gëm bu nekk ci yéen amaana ngeen ci xaar xaalis ba tey dem ngeen mais dañ naan bravo rek macha allah ñu jox antu ci li ngeen wax noonu moom tamit mu sànni si ay kàddu. joxuñu ñoom ñu si kaw joxuñu ko gëdd bi quoi ñoom nañu nekk si kaw rek mais ñu ñoo nekk si terrain bi mais ñoom dañu wàccoon fii si terrain bi la gis ñun ñu ñoo dund loolu da siy baax quoi ñoom nañu war a jéggi sax wàcc si terrain bi même ñun sax waruñu leen gis ñoom ñu fi ñëwee ñoom ñu toog di xool ñun li ñuy daj fii boobaa ñoom nañu xam ne ñun li ñuy liggéey. même ñoom bu ñu mënul wàcc sax doguma la mais ñu yebal ay ñoo xam ne au moins mais est-ce que réellement ñooñu bu ñu fi ñëwee sax gis leen nii dinañ yaakaar ne sax dara am na. non des fois ñoom dinañ yebal ay kii superviseur yoo xam ne dañuy ñëw. di xool liggéey bi. di xool ñi nga xamante ne liggéey ñu quoi mais superviseur yi ñëwuñu pour xool ñun li ñuy daj ñoom dañuy ñëw di xool rek diw neew fi ñu noté après dem ñoom loolu la ñuy xool si quoi mais comme ñun li ñuy daj fii ñoom ñi si kaw ñoom mënuñu ko xam quoi. parce que ñoom peut-être fi ñu nekk dafa neex quoi. mais bu ñu ñëwoon fii comme ni ko gars yi waxee. ñoom dinañ gis ni ñoo daj fii. xam ne ñu métti la ñuy daj fii. surtout si période été bi lu métti la ñuy daj. ñaari week-end yi passé boo fi ñëwoon da nga naan ñun li nekk fii sax ñun ñu ko gérer mais yàlla xam nga yàlla moom ku mu nama dimbal rek da lay dimbali. boobu ba léegi yàlla mu ñuy suturaal ñaan naa yàlla nag ñu liggéey. mais xanaa ak tabaski bi ñu génn au moins def nañ dara sax pour yéen. aide tabaski jóge si mairie bu yeeg yooyu. ah dara. ah non non bii nga yow tamit. non mooy li ma wax rek liggéey moom. mais yéen tamit est-ce que tamit yéen a ngi reetaan de mais dama jaaxle quoi parce que man gëw ma ne woon ni franchement lii am na en tant que maire de Dakar yore say éléments. nga ne gars yi ku soxla aide tabaski bindul ñu dimbale la mais ndimbal na ci fekk loxol borom ah. bu dul dimbali sax. ñun. comme kii ni mu ko waxee depuis 2005 ba léegi nag ñaata at. non yàgg na moom dëgg yàlla. est-ce que du 18 ans xaw ma 17 ans boobu ba léegi maa ngi si métier bi loolu la ñuy demee yow par contrat 7 mois la ñuy ñëw signé le contrat 7 mois mu jeex nga dem tëddaat si kër. mais dinañ respecter seeni salaire quand même paiement bi par mois et. waaw par mois moom dinañ respecter kii paiement yi. mais nag di dëkk si ay contrat 7 mois après 5 mois yi nga dem tëdd ko si kër. loolu dafa métti quoi si ñoo xamante ne dañu yor ak njaboot. yaa ngi comprendre kii moo fi nekk embauché place bi. déedéet kay. ah te yow depuis 2000. depuis 2005 2006 ba léegi ma la ko waxee sax doo ko gëm 18 ans xaw ma 19 ans. ay contrat la ñuy liggéey ak yow ay 7 mois nga dem tëddaat si kër liggéey ak 7 mois dem tëddaat si kër kii moo fi nekk embauché c'est pas normal. ah doy na waar de. waa léegi man ma intervenir daal si comme kaaw bi nga wax léegi si ville de Dakar man li ma gën a métti si waa ville de Dakar. surtout maire de Dakar dañ fa dem ñun maîtres nageurs Sénégal yëpp maintes fois. bu ñu demee duñ ko gis. bu ñu bindee audience dugal duñu répondre. te fu mu bëgg a dem wax ak nit ñi mu fay dem mais yow boo mënul wax ak sa njaboot keneen koo ne mën nga wax ak moom non da nga koy nax parce que man yaakaar naa Barth moom mooy suñu kilifa ñun buñ ko soxlaay demati non war na mën a xam ne kat ah ñii sama ay waa kër lañ buñ ma soxlaa war naa mën a toog woo leen ñu ñëw teg sur la table ñu waxtaan ñu trouver solution mais Barth y a 5 fois yoo xam ne dañuy xëy hôtel de ville
duñ ko gis chef de cabinet am la ñuy gis mu wax ñu bind note ñu wàññeeku dem c'est pas du tout normal. mais est-ce que tamit message bi àgg na ci moom. message bi àgg na si baat parce que yow sa chef yow ki nga xamante ne yaa ko teg sa kër kuy ñëw si moom lay jaar kuy génn si moom lay jaar bu ñu ñëwee si moom mu wax ñu lu mu ñu wax ñu dem non kooku bu dee nit 5 fois war na ko mën a wax ah saa yi am na lu fi xew ménageurs yi nga teg si place yi ñëw nañ fi ñoom ñëpp nangam ak nangam loolu mooy yoon parce que ñun ñiy grève nii dàq ñu grève de. yéen bu leen grève yéen bu ngeen grève du baax. xam nga lu tax. ñun dañu nekk ay nit ñoo xam ne duñu grève parce que dañu service. te bëgg métier bi tamit bëgg métier bi aussi. yàlla di ñu suturaal amuñu ay cas de noyade bés bu ñu grève woon 24 heures 100 personnes dee si plage yi. subhanallah bu boobaa kuñ koy wax. ñun duñ ñu wax de parce que ñun def nañ li ñu war ak ñoom ñoo deful li leen war ak ñun. Sénégal nag dafa mel ni dañuy xaar ba jëya am wala yëngu-yëngu bu metti boo xam ne dal na ci askan bi ñuy door a jóg nag ku nekk di jógee fu ne di indi aide pourquoi mënuñuy aider nit ñi à temps nga xam ne métier bi ngeen yore franchement nekkul loo xam ne lu ñuy caaxaanee la quoi ndax bakken du caaxaan. c'est que dañu xamul xam nga ñoom fayowuñu géej xamuñu géej ñun ñii xam ne ñun ñoo juddoo ci géej màggee ci géej ñun xam nañ géej ñun xam nañ géej xam nañ métier mais ñoom toog sa bureau yor sa kos duñ leen andi woon fii sànni leen fii ñoo jëkk a lakk. saful wax. Barthélémy Dias moom buñ ko andi woon fii sànni ka mu lakk. wallaay bu amul maintenant. keroog lay xam seen métier ni mu amee solo. kon ñun dañ ñu war a teg place jox ñu gëdd jox ñu li ñu moom te dañuy lancé waat appel man damay wax ci turu ménageurs Sénégal yëpp bés bu ñu grévé dina metti ci Sénégal bés bu ñu grévé dina metti ci Sénégal nañ ñu jàppale ñun suñu grève du yomb de dañuy grève yëpp bàyyi leen ñu dem place du ñu tere kenn place ndox baa ngi noonu 24 heures lañ leen may bu boobaa dinañ xam dina metti de ma ne ko dina metti waxtaan ak ñun wax ak ñun jox ñu suñu gëdd suñu salaire yi baaxul embauché wu ñu ñuy liggéeyee 0. liggéey 7 mois dem toog 5 mois sa kër amul njariñ contrat amul 17 ans contrat amul fen nga retraité sans pension dem looy wax sa njaboot jaaduwul nañu embauché gars yi yokk salaire yi Sénégal jëm kanam xaalis muy fi nous on est apolitique ñun politique gu ñu kon loolu moo tax duñ ñu geesu ñun politique lu ñu kenn du Barthélémy Dias du kenn nañ ñu geesu rek ñu liggéey lañ ñu fi tege ñu ngi def li ñu wax ñoom aussi nañu def li leen wax waaw ma jox sama. waa jox ko waaw moom moo am lu ci sànni. ñu ne ay ménageurs la ñuy doon kon ñoom ñoo ñu mun a jàppale ñi nga xam ne ñu ngi seen gannaaw ñoom tamit il faut ñu jàpp ci combat bi parce que combat bi boo ko jàppul rek dara du baax te ville de Dakar bu ñu jàppale woon rek dañuy réussir tey jii nga jëlee nit fii nii nga yóbbu ko extérieur mu liggéey boo demee amoo li nga amul fii nii boo ko amee foofu noonu sa morom yi da nga leen di ñeent te ñeewuñu suñu benn morom parce que ñi bëgg métier bi bëri na mais mënuñu ko def kon tey jii bu yàlla defee bu ñu nekk ci lii nii kon ñoom ñoo ñu mën a jàppale ñiy wax bàcc mu jàppale ñu bu baax a baax moom rek bu ñu jàppalee rek dañuy dem waaw yàlla nag moom bëri na sutura yàlla mu ngi ñuy defal sutura bu baax a baax ñuy ñaan yàlla rek saison bi ñu liggéey ko saison wu jàmm bañ a am benn cas de noyade bañ a am dara loo xam ne lu ñu metti la loolu laa amoon li mu wax fii dafa daw yaram parce que déjà rek nga yore ay matériel ngay liggéey ci dara jumtukaay ya ngay liggéeyee sax matut ba yow yaay jël sa xaalis di ko frais pour mën a dimbale ñooñu loolu dafa metti wax dëgg yàlla nag lii li ma wax rek ne cri du cœur la boo xam ne dañ ko war a yëg dañu war a xam ni te ñun incha allah li ñu mën mooy porter suñu voix ci télé bi envers télé bi ñëpp dégguñu te dinañ ko jàllale dinaa ci defaat émission plateau waxtaan ci gën a wax pour ñu dégguñu parce que nag yaakaar nañ ne ñun bokk nañ ci télé yi nga xam ne dinañ ñuy seetaan ba tax na c'est pas pour rien ñu doxantu ñëw fii lii dafa metti dafa metti parce que déjà yéen a ngi def émission mais yéen a ngi liggéey yéen a ngi bàyyi xel ci seen ginnaaw kon lu ne fànga daal laa na mën a wax ni kenn du ko jeex ba tax na li mu wax
ci jafe-jafe metti na trop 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 yow lan ngay gën a ñaan daal pour bu ñu leen déggee rek xam ne metti na quoi. waaw man li may ñaan rek mooy ñu gën ñu jox suñu gëdd rek gën ñu jox suñu cër quoi parce que nit boo ko yëgee rek jox ko gëddaam rek desaloo ko dara quoi parce que ñun desaluñu leen ñoom ville de Dakar ñun desaluñu leen suñuy kilifa ñun desaluñu leen ñoom ñoo ñu desal njukkal quoi mais li ñuy ñaan mooy ñu gën a yokk matuwaay liggéeyukaay yi ñu gën ko yokk parce que tey jii padel rek liggéeyul la kon planche yi mooy planche yi liggéeyul. planche yi rek ngeen am comme matériel. matériel planche tey jii bu fekkoon ne da nga am benn cas de noyade nga war a ko réaliser nii léegi nii ah amoo benn matériel boo ko mën a defaree. dara. te normalement. say loxo ngay jël sa gémmañ buus a buus te nekk xam ne tey jii am na koo xamante ne nii da si jël feebar si maîtres nageurs yi. waaw parce que. manqué ay moyens manqué ay moyens. mais wan li la wax maîtres nageurs dañuy dund loo xamante ne lu méttee métti la. sauver nit aussi ba jëlee waaw musiba xam nga ma la comme li nga wax sànq rek ñun dañu war a xoolee kon bëtëb médecin ñun ay vie la ñuy sauver ay vie tey jii man damay sauver nit sax bu mu yàgg nii wala ma génn nit rek man maa nii dem ba seen kër wóor na alxuraanu karim ba doon woon yow sama yaay sama baay ñàkk nañ ma billaay walaay taala wala mu jox ma yaayam naka yaay kii moo ma sauvé kii moo tax mu ma sauvé si àddina am na ñoo xamante ne dañ la ma bés bu ma nekkee président wala bés bu ma nekkee kilifa yow du ma la mas a fàtte si àddina mais lépp li ko waral mooy kër bi nga xamante ne tey jii xol bu rafet bi nga xamante ne tey jii da ngay liggéey da nga ànd see avec plaisir nit ki loolu liggéey dañ see def te yàlla rek a tax maîtres nageurs yi yëpp xulit am na ñoo xamante ne ñu ngi lay yóbbu ay Guédiawaye ay Kër Massar te sa xaalis bi lay fay même pas matul dara mu ngay jël xaalis bi nga di si paas di dem mais loolu dafa metti parce que da ngay gis daaw am na benn cas bu amoon Soumbédioune mooy seen kii bi kusum booy laban foofu noonu mais sur place bu am nañu bu yàlla dogaloon tey jii ñoo xamante ne ni ñu ngi dëkk si dëkk bi di teel a xëy di teel a wàcc loolu du am mais ku nekk dañ koy yóbbu fi nga xamante ne nii fa la xam man tey jii man bu ma yóbbu woon man Ngor laa dëkk de ku ma yóbbu woon virage gii man ma torox xaw ma virage ku ma yóbbu woon Pointe Zalmadi man xaw ma Pointe ku nekk dañ koy bàyyi si milieu bi nga xamante ne fa la miin fa la xam. dina yombal ay liggéeyam. dina yombal liggéeyam parce que yàgg na fa fréquenté yàgg na fa def ay jëmukaayam yàlla xam nga yàlla mooy dogal maîtres nageurs yi ngay gis yëpp ay plagistes lañ guddee bëccëg ñu ngi si plage yi xamuñu fenn fa du plage man aw ma tàngaay aw ma nawet aw ma seddaay aw ma noor aw ma nawet chaque jour boo ñëwee nag may fekk fii man aw ma wax xamante ne nii feneen foo xamante ne lu may dem aw ma benn programme fa dul fii man fii mooy sama programme fii laa xam ma feneen fii bu ma xëyee 8 heures bu ma xëyee 8 heures xam nga ba laa fiy génn 11 heures si guddi wala 10 heures laa fiy génn fii comme bii ni ma ko waxee sànq dem tëdd sa kër ñu wala noyaat nga daw déplacé wu ñëw dafa métti fii guddi gi am na cas yu bëri yoo xamante ne nii maa si yem maa koy réeral mi man wala sama booy yi toog nii ñoo xamante ne dañuy volonté wu depuis 12 ans ñu ngi volonté wu fii di ñu jàppale si liggéey bi taxawu nañ leen yóbbu leen ville de Dakar yóbbu nañ leen building communal yóbbu nañ leen fu ne DC fu nekk yóbbu nañ leen fa pour gars yi jàppale mën leen dugal si corps maîtres nageurs ba léegi nii kenn jàppalewu leen te ba léegi ñu ngi fii ba léegi xadduñu tey lañ gën a am jom gën takkoo liggéey di ñu jàppale si liggéey bi kon bii la mu wax fii bu feesee nii 5 maîtres nageurs wala 6 maîtres nageurs mën ñu ko gérer mais kon antu li mu wax rek yàlla suñu borom moom moo siy jàpp quoi yàlla moom moo siy jàpp di ñu suturaal mais man bi ma duggee si corps bi ba léegi ñëw fii ñu la liggéey fii benn noyade laa fekk benn mort laa fi ma si gis benn mort. lan la woon xale wala. mag la te dafa màndi woon sax waaw boogu noyade laa fi mas a fekk te moom laa fekk te ñuy ñaan yàlla boogu noonu ñu mujj ko gis si noyade te ñu ngi def suñu ként lay kantan liggéey suñu liggéey ni mu waree xam nga di si gëdd suñu ax xutti si suñu tànk tubéy ñuy liggéey si jaam wàcc si jaam ñibbi si jaam
ñi fi ñëw tamit la même chose même dañuy gis benn xale boo xamante ne day dem naka su dul noonu ñu woo la ñu ne ko yow bi nga ñëw xanaa tàgguwoo sa yaay mu ne mën a tàggu naa sama yaay de sama yaay nee na bu ma demee naa yem ma ne ko sa yaay li mu la wax da koy dégg parce que xale nga xamoo la say morom rek ñooy dee si ndox bi 18 ans 19 ans 20 ans ay 21 ans doo dégg benn 40 ans wala 50 ans dee na si ndox xale yu ndaw yi rek parce que dañuy gis seen morom yi ñooy dem foo xamante ne nii ñu ne dañuy jéem a dem xam nga moo tax fii nii ñëpp la ñuy limité ku fi dëkk ku fi dëkku la ñëpp xam nga bu fekkee da nga bëgg a traversé nee na da ngay traversé booy traversé jaaral nii nga génn nga dem mais pour traversé nii di féyantu nii di perturber baignade bi loolu duñ ko nangu waaw ñëpp la ñuy yemale te xam nga tey jii ñi nga xamante ne ñoo ñëw fekk suñu kon ñooñu dañuy war a dégg suñu ay ndigal quoi parce que ñun ñooy gendarmerie plage yi ñooy médecins yi tamit comprendre loolu la mais bureau boo dem am na secrétaire boo laa yegg si kilifa gi di nga yem si secrétaire bi naka diw laa soxla mais kon boo ñëwee si plage métti nageur li nga xamante ne nii ñoom lañ la conseillé wala ñu wax la ko da nga leen di déglu parce que ñun soxoreew ñu kenn ñaanal ñu kenn li ñu tax a jóg mooy ngeen ñëw si jaam ñibbi si jaam. mais am ngeen fii ñoo xam ne guddi si la ñuy liggéey dañuy fanaan fii bu bës set. fii ñuy fanaan fii bu bës set non ñëpp ay ñibbi. kon île bi amul ñi nga xam ne dañuy fanaan si ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di sangu si. non am na ñu fiy fanaan. mais amul sans kii la daal. amul surveillant mais c'est normalement ville de Dakar bi defoon liggéeyam tey jii même ba si guddi gi sax war na mën a créer ay maîtres nageurs parce que plate vacances. xaaral ma laaj ko moom mi nga xam ne yow yaay chef bi ngeen am ñoo xam ne fii man njort naa ne am na ñuy fanaan te am na ñoo xam ne guddi si la ñu gën a taamu pour sangu donc kon ñooñu waroon nañ leen a mën a amal ñoo xam ne aussi ñoo leen di garder ba bës set ci sama xalaat bu gàtt. waaw xam nga man li ma gis ci ville de Dakar pour man ville de Dakar këru politique la man loolu laa jàpp këru politique la parce que tey jii nii yow boo jëlee maintenageur nga teg ko ci plage nga ne que heure telle ba heure telle nga wàcc yow heure boobu maintenageur bi mu ngi wàcc muy dem ñibbi mais xelam mu ngi dal parce que mi ngi fi bàyyi ay nit. fayoo ko heure supplémentaire xam nga tey bu doon ni heure supplémentaire dafa am ci métier bi bu boobaa man bu ma wàccee sama heure dinaa mën a liggéey heure supplémentaire mais tey jii ku la mënul fay heure supplémentaire du la jox heure boo xam ne da ngay liggéey 7 heures jëm fajar mënul nekk on se dit la vérité rek mënul nekk parce que ñoom li ñuy fay nii wallahi jariñu dara de mais mënuñu ci teg leneen da ngay jël xaalis di ko maye nga génn fii ñu tuddee la sabar wala ñu tuddee la soirée nga dem def ci ay millions nga dem def ay millions yow ñi nga xamante ne tey yaa leen teg ci bërëb tey ñu lay liggéeyal suba ba ngoon wallaay seen salaire buñ ko faye ko boo moytu balaa ñu yegg seen kër mu jeex jarul dara salaire u Sénégal du dara surtout ñun suñu salaire baaxul tey tenue yi ñuy sol nii ku nekk xam nga yaa ngi gis muy sol tenue pourtant yii tenue yi yëpp suñu xaalisu bopp la ja ñun ñooy jëndal suñu bopp tenue yii. nit nag ku koy liggéeyloo da nga koy. non dañ lay jox tenue mais dañ lay jox tenue boo xam ne yow boo ko solee yow mi war a sauver boo amul sens yow la ñuy sauver ci plage bi. parce que non si parce que plage dafa am tenue maître nageur. dafay xat wala. non yow man mënuma ñëw nekk maître nageur nga may jox tenue footballeur maillot yi équipe yi di footballé man boo ma ko joxee pour ma dugg ak moom ci géej gi bu ma duggee damay set ba pare nga defal ma sorte boo xam ne sama benn tànk mooy dugg loolu fan la am ah ñun maître nageur lii lañ xam. xam ne doo am dara lu lay. doo am benn problème nga am kaa daw jëli ko ñëw continuer li ngay def mais ñun chaque jour que Dieu fait c'est ay problème kese la maître nageur Sénégal yi di dund ñun moom wax dëgg neex yàlla moom ñun Sénégal gisuñu suñu bopp ñun maître nageur yi gisuñu suñu bopp. jàppoon ni bii looloo tax xale yi di jël gaal yi di suñu daw di aw ji parce que tamit lu mel ni bu fekkee yaa ngi koy dund gis bataay
cas yi nga xamante ne nit yi dañuy jël gaal di génn di dem Europe ci dara lu mel nii moo ko waral. waaw parce que xam nga tey jii nii ñun ñi buñ doon yeneen i nit ñun dañuy bokk si ñuy jël gaal yi parce que lan moo tax ñun dañuy toog fii suñuy collègues yu nekkoon fii dem Europe woo ñu téléphone naan gars yi fi ngeen nekk yéen liggéeyu leen fi dara ñun fi ñu nekk xoolal 1 mois bu ñu fayekoo non naan la ñun bu ñu fayekoo lu ñuy am après yow loolu noonu boo koy science nga am doom am yaay am papa am ay raka am ñu sës si yow nga war a fayeku benn somme bi nga war si jàppale ñooñu ñëpp mais bu yàggee da nga naa man ma jël gaal yi dem non moo may gënal que ma toog fii di rey sama bopp te li may rey sama bopp amaluma njariñ non on se dise la vérité li ñuy fay billaay wallaay amaluñu njariñ. mais dëgg la nag metti na. waaw mais jël gaal du solution. non jël gaal du solution mais nit ñi ñoo nguur gi si boppam moo jàppalewul doomu aadama yi parce que man tey jii man bu ma nekkoon président tey man dama ne damay créer ay emploi mais ñi ma jël teg leen ñuy liggéey mais dinaa leen teg si condition yoo xamante ne nii kenn du am xel ñaar ne day jël gaal dem man bu ma lay liggéeyloo teg la si bonne condition non doo jël gaal dem mais bu ma lay liggéeyloo tey nga liggéey 7 mois 5 mois yi nga toog sa kër amul salaire amul dara booy dem duñ la jox sa indemnité de congé boo xam ne moom ngay yóbbaale sa kër mais kooku bu gisee gaal gu ko yóbbu day dem non day dem parce que danaan ma ñëw toog fii liggéey 6 mois toog sama kër mais ma gis gaal dem liggéey fële moo ma gën a la loolu moo waral xale yi di jël gaal gi nii di dem nekkul loo xam ne nag moo gën si nit man moom du ma digal kenn na la jëlal gaal nga dem du solution parce que sans gagne sans perte waaw des fois doo ko réussir te boo xoolee ñi perte sax moo ëpp waaw sans gagne sans perte mais aussi nañ ñu jàppale waat doomu aadama yi parce que fii liggéey ñàkku fi ñàkk ku la taxaw moo fi nekk parce que fii defe naa ne dëkk bi léegi man bu ma bokkul si yow rek defe naa kenn du ma jàppale loolu moo fi am bu ma la bokkul si yow faraluma la non kenn du ma jàppale te ñun Barth si boppam moo ñu war a gëstu parce que avant muy nekk maire daf doon wax ñuy dégg bés bu ma nekkee maire tey nekk na maire ba mu ngi def 1 an gisuñu dara loo xam ne ni def na ko pour maîtres nageurs yi. moom de gars yi pourtant ñi ngi naan liggéeykat la dafa. ñun day gisuñu ko ñun maîtres nageurs yi. loolu rek ngay dégg ñun maîtres nageurs yi gisuñu ko. mais nag xam naa ne. waaw dafa féete boor. waaw dafa féete boor. même aide tabaski yi ñun maîtres nageurs yi war nañ si mën a am. normalement parce que ku dul maître nageur sax te liggéeyoo fa. mais du benn maître nageur boo xam ne benn maître nageur bu taxaw na la am naa aide tabaski amul te pourtant ñun si ay njabootam lañu bokk. madame la maire bi mu fi nekkee Wardini maa ngi koy saluer au passage kooku au moins defoon na geste bu rafet recevoir nañu waxtaan ak ñun ñu wax ko li ñu naqari mu dem génn si budget dem jëndal ñu matériel yoo xam ne indil nañu ko moom wax dëgg neex yàlla moom paa boobu defoon na ko su ñun mais Barth moom wax dëgg bi mu ñëwee ba léegi non ñun moom gisuñu suñu bopp si maire de Dakar waaw gisuñu ko de te dem nañ demati fa mënuñu recevoir waaw bu ñu déggee nag nañu recevoir maîtres nageurs Sénégal yi Barthélémy Dias ñun sa njaboot lañ balaa ñuy grève waaw woo ñu nga recevoir ñu wax la suñuy doléance li ñu naqari ak li ñu bëgg waaw parce que ñun aussi sonn nañ tamit de sonn nañ waaw non sonn nañ miti na dañu nekk ñoo xam ne nii ay deretu lébu mooy daw suñu yaram duñu gaaw a yuuxu mais nag on est fatigué parce que ku wàcce war nga mën a yóbbu sa kër des fois nga romb nit sax mu ne la saa yaa ngee moom jox ma foofu mais sutura yàlla ngay dundee wallahi azim sutura kon am na loo xamante ne nii moom wax dëgg neex yàlla moom suñu autorités yi moom nañ ñu jàppale bu baax a baax nañ ñu jàppale Barthélémy Dias surtout yow jàppale sa njaboot sonn nañ waaw. dégg nga li mu yuuxu metti la yégali ma nee naa est-ce que moom taxul gars yi di jël gaal yi di dem parce que franchement lu mel nii dina tax nit yor njabootam war a yor këram
di dund lu mel nii tax nga gis benn moyen ne Barça wala ñi ko xale yi di waxee rek gis naa ne Sénégal ñu leen joxoon ay moyens yu baax jox leen ay liggéey yu baax jox leen salaire yu baax di ngeen mën a jàppale askan wi ngeen xamante ne soxla nañ leen te loolu dëgg yàlla man war nañ ci taxaw. xam naa boo gisee xale yi di jël gaal gi moom peut-être loolu moo tax am na ñoo xam ne mënuñu liggéey fii salaire yi baaxul comme ni ko bi nga waxee am na ñoo xam ne liggéeyuñu dañuy xëy suba ba ngoon di taxawaalu donc xale yi ñu si bari loolu mooy ni puus nag ñuy dem di jël gaal gi mais gaal gi moom du xéewal quoi pour man ma sañoon booy duñ jël gaal gi mais man ma si dara ñoom ñi si kaw nag ñoom ñoo war a mën a jàppale booy ba booy duñ mën a dem di jël gaal gi waaw parce que gaal gi moom digalu ma ko kenn quoi mais fii xam naa metti gi mu metti moo tax gars yi di dem di jël gaal gi comme ni kii waxee rek salaire yi baaxul xam nga boo liggéeyee boo fayee ko boo laa yegg sa kër sax mu jeex man waaw. non jël gaal moom baaxul digal ma kenn waaw. mais gars yi dañuy sës. non c'est que Sénégal moo metti xam nga ba léegi nii ñi ñaa ngee dem am na ñoo xam ne ñi ngay yegg am na ñoo xam ne yegguñu mais terewul mais parce que fi moo metti bu fi neexoon est-ce que gars yi dinañ dem duñ dem waaw. waaw. fii politique moo fi daw waaw lool na waaw. kenn du la dimbali waaw. non war nañu gën a taxaw moom si côté boobu quoi war nañu gën a mën a taxaw waaw parce que gaal yi moom ba léegi ñu ngi dem man moom est-ce que bu ma jekkoo gaal bi sax dama si def non dañuy dem bàyyi place bi non day moom ñooñu moom buñ doon dem Barsax sauvé leen day xaw a métti. non il faut ñu dem bàyyi place bi quoi bu ñu gars yi jàppalewul moom si kaw bu ñu jàppalewul dañuy dem bàyyi place bi rek noonu lay demee de. mais du ngeen dem. ah xam ngeen li ngeen bëgg. mënuñu continuer lii ak yéen seen dund mënu leen ci dara. parce que loolu la nag loolu moo ñu sonal toog tey une semaine yu ngeen fi xëyul da ngeen di feebar. wallaay benn jour boo toogee sa kër manqué ci seen kii waaw mais nañu jàppale ñun liggéey bi ñoo liggéey fii ñun liggéey bi ñu liggéey fii liggéey bi ñu liggéey fii ak gars yi diplôme yi yor fii liggéey yi ak gars yi diplôme yi yor fii boo ko yóbbuwoon fële boo ko yóbbuwoon Europe ah comme waxi Sénégal sax doo ko waxat waaw moom waayu Bart la même Binta Diène Wakaam Binta Diène jàpp si ñun ay sa mbokki ngor lañ ngor Wakaam Yoof benn bopp lañ Binta Diène jàpp si ah war nañ ñu jàppale de wax dëgg neex yàlla moom instant bi moom non maintenateur yi moom maintenateur Sénégal yëpp koo si dem rek xoolal même kàddu même jooy la lay jooy dañoo sonn dañoo yàgg a jooy. en tout cas ñun fi ñu xamee ne mun nañ fa jooy ñu jàppale leen Binta suñu waay la suñu nit la te it peut-être am nañ ñeneen yoo xam ne jege nañ waaj message yi dee nañ dina dem ñun loolu mooy suñu rôle loolu moo ñu tax a jóg. parce que tey jii Pape Diop. bi mu fi nekkee Pape Diop aussi moom bu fi nekkoon ba léegi nii non ménageurs yi dootuñu jooy. ah ndax daana leen taxaw quoi. parce que Pape Diop demoon na ba ne chaque année ñu dugal 10 ménageurs embauchement Pape Diop dañu doon jàppale si côté boobu di ko def ba yàlla def.
bi Khalifa Sall ñëwee mais état continuité la Khalifa Sall bi mu ñëwee gis Pape Diop di def loolu moom bu ñëwee dafa war a continuer loolu mais dafa ñëw dagg ka daa ñëw dagg loolu war di ni ñëw gën ka dagg tey Bart ñëw toog ñu gën a dee nag tey mun nañ wax ne ñun ménageurs yi dañu suulu Bart des fois dañ ñu naan mu ngi Yoff da ngay gis sama collègue yenn ñu jël oto dem Yoff ñu ne leen mu ngi noonu di dem wala ñu ne leen jotul ñëw kon nga xam ne ñun yàgg nañ daw si ginnaaw Barthélémy Dias kon moom war nañu geesuwaat war nañu gees bu dee na nag nguur gi Sénégal boo politique duñ la jàppale ma xam ne kon ñun ménageurs yi duñ ñu jàppale ndax ñun politique ñun lii mooy suñu politique liggéey ba wàcce ta amuñu fi benn problème non ñun lii la ñuy politique mais pas dem taxaw day yuuxul nit pour benn tiset ak benn 1000 francs amuñu jot googu non non ñun amuñu jot googu tey da ngay toog sa jouru repos man sama kër mu ngi nii 0 mètre ak géej gi damay toog ba yàgg ma yéeg si kaw di séntu île bi parce que tellement que yow sa xel du dal man sama koñ fële dama fay sauver ay xale damay nekk sama kër xale yi di sangu benn xale lap ma daw génn wala ñu andil ma xale bi sama kër ma réanimer ko sama kër ànd ak xale bi yóbbu ko yaasoo minuit laa dugg sama kër sama jëkkër mu ngi tëdd reerul pourtant bu ma neexoon ma ne du ma ko def mais yàlla moo ñu nattoo loolu ñun mënuñu gis nit kuy loru ñu lay setaan même si biir dëkk bi mënuñu ko parce que li nekk suñu deret la xam nga nit lii xas ba jaxasoo sa deret mënoo ko dindi ñun nag nattu boobu la ñu yàlla teg te kon ñu nit dañ koy nangu buñ ñu fayee dañ koy nangu buñ ñu fayul aussi dañ koy nangu te xam ne fay suñu borom moo ëpp fayu nit buñ si amul fayu nit am si fay suñu borom te loolu la ñuy ñaan yàlla fay ñu si te yàlla dinañu si fay incha allahu rabbi ndax fii képp ku fi nekk rek mas nga sauver nit kenn du def lu baax sax fii wallahi di am ñun ñi toog fi ñëpp képp ku fi toog rek man nga sauver nit paa bi suñu ancien la paa bi toog nii te ba léegi nii mu ngi nii da nga koy gis boo ñëwee fekk ko mu sol teneen toog parce que daa nekk si deretam ancien militaire la fii la retraité si camp bi ñëw nekk maintenant te mu ngi nii bu ko neexoon mu dem toog fële teg piliyaana def comme ay moromam mais li xës ba nekk sa deret non mënoo ko dindi. mais moom mu ngi def métier bi ba léegi. non moom retraité na mais day ñëw toog fii. mais en cas kenn new fi mën na fi sauver kenn. waaw parce que moom la doon liggéey Baye Ablaye mii bu ñu xëy see ñun fi lañ koy fekk bu ñuy wàcce fi lañ koy bàyyi man des fois ma war a ñëw liggéey am empêchement moom laay woo man ka saay man tey mënumaa ñëw de dama am empêchement dem sama xel day dal parce que xam naa ki ma fi bàyyi xam naa compétence am parce que mbooloo lañ ku war a absenté rek boo woowee sa morom dina la gérer parce que loolu la ñuy wax esprit groupe te dafa am solo si ànd. boo xoolee sax danga naan amu leen vie. amuñu vie. danga naan amu leen vie. amuñu vie de. kii xëy la matin nekk si ba guddi nga ñibbi. fan nga la dem. fen demul fen. donc yaa ngi nekk fii di jàppale rien que pour xaw ma bañ a lor doomu aadama loolu tax a toog fi nga toog franchement il est temps que nag seen lii ñu dégg ko comme ni ma koy waxee rek à chaque fois moo tax nit ki balaa nga koo xam defal ko fekk ci ndax ñi ngi leen di gis nii peut-être daan nañu ñëw fii ci plage bi du ñu yor caméra du ñu yor dara mais dañuy ñëw rek ci plage bi pour ñëw sangu wala ñu ñëw féexlu mais di leen gis mais dañuy yaakaar ne ça va parce que da ngeen yéen a ngeeg lépp manqué wu leen dara mais lii bu ngeen ko jooyuloon fii kenn mënu ko xam kenn mënu ko xam peut-être que lu mel ni lii tam moo tax ñu bëri mënuñu leen dimbali ndax dañuy yaakaar ne rek ça va mais lii baax na si parce que tamit bu soobee yàlla incha allah comme niñ koy waxee émission bi vendredi nañ koy def dina jàll te bu jàllee. des na am naa lu ma bëgg a cabaxal foofu aussi même kii secours amuñu ko
tey jii nit dina dugg fii dagg si tànk boo demul camp ba ñu faj la amuñu benn garab fii amuñu fi benn garab boîte pharmacie zéro normalement nag plage bu toll nii waroon na am sax benn médecin bi fii monté dara xoolal def fi benn cabinet boo xam ne waa camp ba le camp bi ku gaañu fii dañ lay yebal camp bi ñoom bu ñu amul garab ñu jëlal la bato na la demal nga faj en tout cas waroon nañ am même soo soxoor bu la jamee soo soxoor pour ñu am puso bu la dindi dañuy am sérieux problème te fii ay xeer rek la nit day dugg dagg ñëw na la gaañu naa mënoo si dara amoo loo ko fajal ah te nii ñu jox bi passé ay maillot de football lañ ñu jox maillot football lañ ñu jox maillot football man bu ma ko sol fii si place bi di sauver nit di xam naaj bu tàng bi damay ñëw sol sama silenement bu baax def sama short taxaw jàkkaarloo nit ñi yow matériel boo ko laa jox ñi nga moom damal nga gis leen nga laaj leen ban genre matériel la ñu bëgg parce que ñoom ñoo nekk si terrain bi ñoom am nañ ñu leen di ñëw bu ñu laajoon ñun dinañ leen wan wax ñi nga xam ne ñoo ñuy ñawal ay tenue ñoom bu ñu demee foofu ñu wax ak kooku mais yow da ngay ñëw rek nga jox Ba Ablaye naka demal yaa gañe marché bi demal nga def tenue ménageur mu ñëw def lu ko mais Ba Ablaye bu dee ne xamul lu ménageur yi bëgg mais mun na dem fële sa ñawal leen ay caaya ak ay grand bu ba indi moom yoonam ay garam bu bëri ko sol si géej non si parce que lu tax xamul lan moo nekk plage xamul réalité plage lu nekk da nga koy jox ki ko moom kay réalité ménageur dafa am réalité plage am man tey du ma jóge sama kër sol tiset ñëw bëgg a solaat tiset bi liggéey mu may sauver ji nit bu ma plongé damay di damay sol lu oyof et aussi di ñaax njaboot yi aussi seeni doom di ñëw plage ñuy wax ak seeni doom parce que plage du nu la neex nga fa war a mën a ñëwee man tey jii bu yàlla defoon may dem plage tey bu mën a cëpp damay xool fi ménageurs yi nekk ma demee ma ñëw nuyoo grand man de dama ñëw plage comme yéen la fi teg yéen ay ménageurs yi danger fan la am fii ak fan lañ war a mën a sangoo ak fu ñu war a mën a yem mais ménageur bi dina la wax yow day boo defee lii def lii wala nga sangu fii. day gën a yombal liggéey bi sax. mais des fois yow man jigéen damay ñëw ma siffler benn góor naka foofu waroo fa sangu mu sànni ma loxo parce que lu tax jigéen laa. te bu diigoon yaa koy génne. te tey jii bu yàlla defoon mu diig tey man ma dem jëli ko. dañ leen war a respecté. dañ ñu war a respecté jox ñu cër parce que loolu dama si amoon benn cas place wala ma jëkkoon nekk benn militaire ba léegi nii démb lañ mujjee déggante. daa fay di dem ma retourné ko mu sànni ma loxo mais xam naa ne kii mënul dem. nga bàyyi ko. ma woo ko mu sànni ma loxo ma woowaat ko mais li ma koy woo yëpp maa ngi avancé di dem di ko fekk dafa bàyyi dafa fay ñaari fay rek di ma daw si ko si biti. kon de am na gàcce jour boobu. ma génne ko après ñu toog mu dem ñu teg une semaine mu ñëw monté fële sol tenue gendarme ma ñëw di dugg si hôtel bi mu ne ma doo dugg. ma ne ko pour quelle raison du ma dugg mu ne ma non si mu ne ma non doo dugg après ñu wax mu ne ma non dama lay tooñ rek xàmmewoo ma ne ko non mu ne ma mën nga sauver woon keroog bi may lab ma ne ko non man bi ma la sauver man si laa si pare après ñu waxtaan xol bi muy takk jabar daf ma woo démb la ma mujjee woowaat dañuy déggante souvent relation yëpp fi xam nga am nag wax dëgg yàlla. kon am na loo xam te ne nii tey boo ñëwee plage. mais del di ngeen fi waxtaan faral di defal nit dara sax mu jekki di leen defal ay teraanga. loolu moom day am parce que yàlla moo dogal loolu si nit kuy ñëw plage nit ku nekk plage tey jii man ma dem plage am problème tey bàyyi Ablaye mi dimbali ma mais bu ma dee nit ma ne man kat plage bële ma demoon am naa nit koo xam ne defaloon na ma fa teraanga lu mu tuuti dinaa yëkki benn geste ma def ko parce que lu tax teraanga bi mu ma defal tey bu ma bàyyi woon man naa fa jóge ñàkk sama bakkan tey du ma am teraanga bi ba koy defal kon moom jëlee na ma si lu bëri andiwaat ma kon man dama koy jàpp même bu ma ko defalul teraanga sax di ko woo téléphone ñu nemmeekunte di waxtaan bu yàggee dina am loo xam ne dina ko mën a jër suñu diggante man ak moom. dëgg la man du métier bii rek laay def si plage bi man damay def aquagym fële matin
mais yàlla dama dimbali ma xam si ñu bëree bëri aussi yàlla dimbali ma gën si jàngataat lu bëree bëri si àddina parce que ñu nekk laa fay dajeel ku nekk laa fay gis mais yàlla def na ba fi ñu toll nii man milieu bu ma dem rek tagguma sama bopp nag milieu bu ma dem rek dinaa mën a bokk parce que damaa jàng foofu lu bëri parce que pour man île bi ñu nekk di liggéey nii ñun jàng du wees si ñun. àdduna moom chaque jour jàng day am parce que des fois nga ñëw wax ak nit mu jànni la mer mais bu toogee ba si kanam nga dem aborder ko wax ak moom la fois passée dal na ma fi benn waay gaal bi muy ñëw ma ne ko defal nii wala nii grand bi mer commencé di ma xas wax lu nekk ma dal bàyyi ba pare dem woo ko ñëw ne ko grand maay jéggalu de gaal bi li mu doon ñëw rek moo tax ma woon mu ne ma non amul problème après ñu waxtaan mu jeex pourtant bu ma ko toppoon si loolu mun na andi la neen ñun chaque jour dañ war a dal di dalal ñi di ñëw boo jegee fële nga andi mer war nañ mën a wax ak yow ba wàccee la parce que ñun loolu mooy suñu cër ñun dañuy jàng aussi dañuy jàngal parce que àddina mënoo si nekk rek ne yow li nga xam rek loolu mooy àddina non des fois ñun ñii aussi dañuy juum waaw ñun ñii aussi dañuy juum waaw nit ku dul juum amul parce que nul n'est parfait mais nag bu ñu juumee tamit du tere dañuy ñëwaat am na ñun ñoo juum waaw ndax presque li ñu amoon ci temps bu ñuy jeex dama lay bàyyi rek yow nga def sa dernier mot tàggatoo waale après nga jox sama gars yi ñoom it ñu tàggatoo te xam ne seen message moom dinañ ko jàllale. waaw di rafetlu émission bi di gërëm waa Jama TV di leen gërëm di leen ñaanal seen télé bi nekk télé yi ñuy séntu si kaw a kaw parce que bu leen neexoon aussi émission bi du ngeen ko def waaw parce que man dama toog rek fii mun nañ wax ne sama rakk la ñoo bokk papa mën nañ wax sama rakk la. mu ne ma bii am na ñu fii ñëw pour def émission ma ne ko non amul problème bu ñu ñëwee ñu def bu leen neexoon aussi du ngeen fi ñëw di ñu wane ba ñuy wax li nga xam ne moo ñu naqari tey ba Sénégal war ñu dégg waaw. di gërëm aussi samay collègues yi toog di leen ñaanal parce que wax dëgg neex yàlla on est une famille ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ñi ñëpp koo si laal rek laal nga sa bopp waaw parce que kii. sama mag la mun nañ wax ne ay doom baay lañ kii sama rakk la kii yaayam la magam la paa bi suñu kilifa la waaw kon nag di dellu di sant aussi booy yi nga xam ne ñooy toog fii ñoom Sal Diop ñoom Biram ñoom Sirif ñoom Souleymane ñoom ñëpp dañuy jàppale ñoom ñëpp aas ñëpp Mandiaye dañ leen di sant aussi di leen gërëm di leen ñaanal yàlla parce que aussi li ñuy def mënoon na leen si bañ a fekk mënoon na ñëw rek toog nii kalu seetaan ñu mais dañuy wane ne ñun bu ñu fi nekkul rek ñoom ñu ngi fi ay ngorwaa lañ ay sénégalais lañ ay doom nday lañ ay doom baay lañ di leen ñaanal yàlla aussi di wax aussi Bart suñu message bi yow lañ koy lancé direct waaw bëgg nañ nag nga jot si nga taxaw si nu mu gën a gaawee waaw wasalaama di leen jaajëfal yéen ñëpp jërë ngeen jëf. moom kontaan nañ bu baax a baax waaw ndax liñ fi wax yëpp xam nga tey jii bu ngeen ñëwul woon du ngeen ko xam ñeneen duñ ko xam kon yàlla def na ba ngeen ñëw fii nii message bi en tout cas bàyyi nañ ko seen loxo daal ngeen jottali ñu ko bàcc mu gees suñ njaboot gi te xam ne njaboot gi ñu ngi jooy boobu ba léegi nag moom rek moo ñu mun a nax yal nañu yàlla defal jàmm ni waaw. merci beaucoup donc waaw di santaat yàlla rek di leen masaw si coono bi ngeen daj pour ñëw fii pour mën a jël suñuy wax daal koy yeggal fenn fi quoi ñu ngi leen siy gërëm waaw ñu ngi leen siy gërëm bu baax quoi ñu sant yàlla bu baax. waaw maa ngi leen di gërëm seen tale bi yal na doon tale yi nga xamante ne moom la ñuy séntu sa aras yi gën a kawe. waaw di lancer sama message rek tamit di ko jublu tamit si parents yi tamit ñu gën a ñaax seen i doom bu ñuy dem plage quoi parce que li ñu naan géej amul banxaas mais géej am na banxaas est-ce que yoo xam nga banxaasu géej mooy lan
géej am na banxaas ah gis nga tey sa jumbo fi mu yem foofu mooy sa ma ne sa jumbo bi fi mu yem foofu mooy sa banxaas waaw yem fi nga yem noonu mais foofu mooy banxaasu ndox fi xam nga da ngay am pied boo gën a dem mu yem si dënn bi ngay gën a ràpp nag waaw gën a nekk sa ay jafe-jafe waaw waaw ah waaw mais loolu daal maa ngi koy ñaan parents yëpp koo xamante ne daal mu ngi dem sa doom mu ngi dem place ñaax ko mu demee mu yem te mu déglu tamit ñi fa yàlla teg mooy maîtres nageurs yi mais maîtres nageurs yi sonn nañ trop sonn nañ li naan kër da ngay gis ku ne ñëpp bokk ñu yem jikko place boo ñëwee da ngay gis ku si ne ak jikko bi ngay andiwaale xamal ma la jikko bu ne ngay gis fii nii di nga gis mag mu waaw muy mag bu dof xale bu dof mag bu réew xale bu réew xam nga te yooyu yëpp jarul jaay te loolu boo koy jaay ñi nga fa fekk ñoom ñoo la ko ëppale te ñi nga fi fekk yàlla dafa def si ñoom loo xamante ne nii tey jii dañu war a joxe boo exemple la ñu war a joxe quoi dal ah jox la cër jox la respect tey da ngay gis maître nageur boo xamante ne nii nit di jox ne boo ma lee man nangam taan la waaw dépassé maître nageur yi di dépassé maître nageur naan man maay diw man maay nii man xamula ma nangam di tàpp dëna loolu yëpp lu ko wax non xam nañ ne réewande la tey jii nit boo respecté sa waajur war a respecté sa mag respecté sa yaay respecté sa rakka kon foo dem si àddina di nga fa mën a ne parce que cër moo jiitu lépp koo dem jox ko respect comprendre moom la comme li nga ko waxee fii ñooy gendarmerie ñooy sapeur pompier yi ñooy gendarmerie ñooy médecins yi ñooy lépp fii nii xamoon ma la coow bu fa amee nii ñu ñoo koy lijjanti bàyyi suñu liggéey fële bañaat bi di régler coow mais ville de Dakar moom si jëm ni mu amee ay maîtres nageurs war na mën a am ay plagistes yoo xamante ne tey jii ñoom ñooy gérer sécurité plage yi mais Khalifa Sall 2008 xam nga 2009 defoon na ko utoon ay plagistes yoo xamante ne plagistes yi tukkati yambaaye ñii di araketa si football si tefes bi yëpp ñoom ñoo la ñëw na la lii dañ koy interdit amatul benn année la am si année bi si topp 2010 si la créé corps volontaire de la ville de Dakar man volontaire laa man bu ma liggéeyee fii sama saison juin ba décembre damay dellu ville de Dakar solo sama tenue volontariat volontariat def naa ko 11 ans mooy li ñu la wax rek ñun suñu ay njiit ñu ñoo jàppalul li tax jàppale ñu lépp politique la boo amul papa amoo yaay amoo ndijaay kenn du la xool kenn du la toppatoo te xulil ville de Dakar ay góor rek a fa ne volontariat yi depuis 2012 ba léegi ñoom ñu ngi sol seen tenue volontariat di rayante ngir lan pour dërëm bi ñuy yëbbul seen waajur matul dara mais ñoom doyloo nañ ko di ko sant yàlla comprendre ma la mais Sénégal ñun ay góor lañ Sénégal ay góor lañ ay góor dëggantaan booy ñëw seet góor rek ñëwal Sénégal mais tey jii li ñuy dund nii Sénégal nii am na ñoo xamante ne ba ko doon dund si dëkki ñag yi nii doon nañ seen bopp fetal ñu dee Sénégal buy dem di clandestin ji fi mu dëkk moo metti nga war a yeewu jox sa yaay amoo loo ko jox nga yor sa atelier nga yor sa entreprise mënoo fa génn sax 100 millions mën a dépassé weer loolu dafa metti kan tam sama morom boo xamante ne tey jii man maa ko gënoon tamit fuuf mu dem tekki dama naa man damay dem boo gisee booy di dem lépp loolu la mais dëkk bi salaire de base bu tàmbale woon 150 000 200 000 jëm kaw ñi ñu embauché wala tey jii yor seen 500 000 wala 600 000 barke alxuraanu karim kenn du dem clandestin ma sànni si tuuti rek mais li may wax Bart mooy mu gën a jàppale maîtres nageurs yi si wàllu moyen tey maîtres nageurs yi ñàkk moyen tey place bu su ne
muy BCEAO di Yoff ku si ne war nga am sa ñaari jet-ski mais jet-ski mooy liggéey mais tey noyade ba amoon fële may jël kayak wala may jël place di jow kañ laa yegg ah wala daa yeggal sa victime mu dig day dig comprendre mais saa nga gis gaal gu dëpp fii yoroo ban mooy sa place nga yor wala sa kayak mais war nga mën a am sa benn bato pourquoi maîtres nageurs yi ku si ne war ñu mën a utal sa benn bato boo xamante ne pour à cas où accident boo xamante ne mën na ñëw mu nga virage wala mu nga pointe Zalmadi nga jël sa bato nga taal wala sa jet-ski nga daw def alerte yooyu yëpp war nañ ko mën a am ñu koy ñaan tamit yooyu yëpp mu dimbali ñu si gën ñu jox maîtres nageurs yi seen gëdd seen cër respect boo ko joxee nit rek manqué wul dara ñu ngi koy ñaan rek mu gën ñu jàppale gën ñu jox suñu wàccuwaay gën ñu jox suñu cër mais père de famille yi xamante ni ñooy déglu message bi ñoom tamit nañ ñu jàppale te doxal ñu xam ne seen njaboot moo tax ñu nekk nii di sonn. waaw ñu ngi toog ak fii suñu benn père boo xam ne moom tamit fi lañ ko fekk yàgg na si métier mi defe naa xale yu bëri moo leen fi dalal ñu jox ko micro moom it mu présenté wax ñu nu mu tudd ak depuis quand la nekkoon ci plage bi. maa ngi tudd Mbow Fall. je suis international de natation. micro bi. participé naa championnat d'Afrique yu bare. sama premier championnat d'Afrique maa ngi ko participé en Égypte. sama deuxième championnat d'Afrique maa ngi ko participé au Nigéria. dem naa fa aussi Jeux africains. ma gagné fa 3 médailles bronze. nekk naa it vice champion militaire en Israël en natation 50 mètres nage libre ak 50 mètres obstacle. bon poste bi maa ngi fi ñëw parce que 81 bi ma jógee parce que je suis dans l'armée bon fa laa amee woon ay diplôme de premier degré mais man maa ngi bokk ci première maître surveillant de baignade yu ñu njëkk formé ci Sénégal ñoom bii ñii ñëpp maa leen yore woon bi ma nekkee ci camp bi. bon ma fiy nekk xale yi di ñëw may nekk ak ñoom ñuy ñëw ba ñun ñu retraité mais travaillé nañu ak commune quoi ma am fa ay problème daal di retiré wu man après ma continuer nekk ci poste bi comme ni ma ko defee avant ñoom ñuy ñëw ma teg fi matériel yeeg yooyu mais ku ci mos a ñëw fii dañu ko def poste maître nageur ku ñëw ma accueillir la mais damay participer nag. intervention yëpp damay participer parce que man xaaruma ci leneen quoi sama métier la bëgguma perdre la main moo may permettre lu ñëw damay participer bu intervention jotee damay dem def intervention bon ñoom bu ñu fi nekkee man damay retiré wu mais bu ñu amee certains cas damay ñëw participer joxe sama participation ci cas yooyu moo tax tout le temps damay nekk ñoom ensemble. vraiment xale lañu yoo xam ne aussi yu dëgër lañu parce que nangu nañu liggéey te fii xam nga plage bi ñi koy fréquenté ñëpp xamuñu plage bi ay difficultés yu ne ngay dajee la mais toujours man sama conseil mooy foog ngeen muñ accueillir nit ñi ki xamul bu ñëwee nga wax ak moom présenté wu ci kanam wax ak moom defal ko ba nga xam ni moom dina comprendre ni fii plage la dafa am ay règles te règles yooyu il faut ñu koy appliquer mais bare na ñoo xam ne ñoom xamuñu ko yow nag yaa leen di xamal loolu duñ ci teg lu dul bon pardon xaw ma ci woon dara après le travail continue. bon man maa ngi ko jëkk a defee parce que moment bi may def sama diplôme maître nageur booba daf ma fekk ma nekk dans l'armée bon parce que bi nekkee dans l'armée ñu xool ni situation bi nekk ci géej bi dafa bare woon ay noyades. te boobu sapeur yi demewuñu noonu parce que moment boobu ñoom dañ daan napp sax nit ñi dañ daan sànni ay genre os sax di lonk nit ñi ci sa yére mangoog ndax booba ñoom it parce que fii Sénégal ñu bare dañu xamul ni sapeur c'est uniquement pour lakk boo demee en Europe particulièrement en France tu trouves les sapeurs ñoom lakk la ñuy fay mais le maître nageur moom mi ngi au bord de la mer moom occupation mooy tefesam mooy occupation léegi nag bi ñu xoolee ni chaque année da ngay calculer ay
300 400 morts ci le feu Mamadou Diop après daal di ni léegi il nous faut des maîtres nageurs fekk booba y avait un président fédération bu ñuy wax Prudence bu nekkoon c'est un Goréen moom moo nekkoon président fédération de natation léegi nag ñoom bi ñu ñëwee consulter que c'était pour ñu jël 32 personnes yóbbu leen en Europe mais ñu xool ni possibilité permettre ko Sénégal ñu ni kon nañu jëli un moniteur en France loger nourrir moom mu formé ñu noonu la ñu mujjee am formation boobu entre B bi ak Thiaroye ci la ñu defee suñu formation maître nageur mais man avant fekk na ma nekk moniteur des sports dans l'armée te bi ñu defee formation bi pare dama continuer sama métier dans l'armée mais après na bi ma jeexalee armée nag dafa am benn moment boo xam ne dañu ma détaché à l'asphalte temps yooyu maa ngi nekk sama activité natation après nag ci la ñu ma mujj détaché indiwaat ma fii ci centre nautique bi ma nekk fi comme moniteur de natation ndax temps yooyu centre bi il faut moom moniteur de natation te centre de commando la léegi fii laa jëkk commencé liggéeyee bi ma demee nag 81 ba jeexal nag ci la ma benn grand bu doon liggéeyee foofu te nu nekkoon dans l'armée moom mu fa yóbbu foofu def naa fa presque lu mat ay 7 ans yooyu 8 ans. parce que fii li ñuy dund métit gi xam nga lu koy jëkk mooy problème de sécurité dafa amul demi mesure da ngay nekk au top complet wala nga bañ ko def te fii da ngay xool ni lépp lu nu politiser wul du dem te lii dafa ne liggéey boo xam ne du liggéeyu politique liggéey la boo xam ne da ngay ñëw sur le terrain pour xam ce qui se passe ndax fii da ngay liggéey sans matériel da ngay liggéey boo xamee ni yow nit ñi bu ñu ñëwee da ngay gis ku ñëw ak fameem dem di sangu ji bàyyi fameem ci ndox mi xale yi di wesaaroo partout da ngay gis xale buy jooy ba ñëw koy mujj for nii indi ko ci poste bi garder ko en attendant parce que duñ ko nangu jox kenn tant que parent ñëwul mango mu nekk difficulté yoo xam ni ci côté maire yi maire ci boppam moom moo war xam ni terrain bi ñi fi nekk bëgg nañu liggéey mais amuñu matériel bu ñu liggéey amuñu moyen te moyen yooyu dafa war nekk sur place waaw mais daf fi yàgg nag lu fi yàgg la ñun boo gisee matériel yu bare planche yeeg masque yeeg yooyu yëpp ñun ñoo ko créer suñu bopp parce que fii dina am cas de noyade yoo xam ne da nga obligé plonger seeti nit ki ci suuf da ngay jël masque jël palme yooyu yëpp kenn joxu la ko yaaka moom mais pour yow sa liggéey au moins nga mën maximum da ngay xool boîte pharmacie sax amu fi te lu fi war a nekk la tu vois ak d'autres matériels yu fi war a nekk mais yooyu yëpp amuñu ci dara à part soufflet bi ak say moyen d'abord moom ngay demee waaw ñuy ñaan nag la maire moom bëgg na def na jóg defal nu parce que jeune la xam na ce qui se passe te maire la boo xam ne bu tenir la ci maireem vraiment maire la boo xam ne ñoo ngi koy féliciter parce que quand même dégg nañu ay données ci ay maireem ba mu nekkee Mermoz dégg nañu affaire am kon bu ñëwee yore maire de Dakar def naa ni waratul am problème waaw moom bu ko déggee danañu aider moom incha allah. waaw sama dernier mot moom mooy lenn nanu ñëw Île de Ngor les maîtres nageurs yi fi nekk ñoom vraiment vrai maître nageur lañu te dañu koy gérer de 8 heures à 19 heures waaw parce que fii moom nanu ñëw daal Île de Ngor ngi nii ku fi ñëw moom daan la gérer nga am satisfaction vraiment lépp a ngi fi loo xamee ni maître nageur yi daanu ko li may demandé nit ñi nag buñ di sangu foo xam ni maître nageur nekku fa fu maître nageur nekkul bu fa kenn sangu waaw boo ñëwee ba gis maître nageur sa bët sangul foofu fa la sécurité ba nekk loolu daal mooy li ñuy wax population bi lu ñu ci mën def ko ku ci ñëw ci plage yi loo xamul laajal maître nageur yi ñu indiqué la nga xam ci li nga nekk merci. waaw gis nga fii tey ba tey ñoo ngi Île de Ngor comme niñ ko doon defee tourné nañ suñu plateau ba pare ñëw fekk fi nag benn anniversaire boo xamante ne
sama lawbe bu ñaawul bi moo ñëw feete fii benn anniversaire boo xam ne njëkkeem la ñu yem si nag du ñu mën a dem te amuñu dara lu ñu defal suñu njëkkee sama xarit bi sama lawbe bi mu wax si anniversaire bi nga xamante ne moo tax mu ñëw Île de Ngor Tako yow la moo la indi Île de Ngor tey. waaw maa ngi nuyu ñëpp ñu fa nga maa lay nuyu di nuyu waa Jama TV yëpp di leen ziar tey fii moom fii gëj naa fi yàgg na mën na ay at mais sama njëkk bii Rokhaya Kiya Gueye ku ne xam nga ko moo ma ko jaral tey mooy anniversaire am ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg koo féete yàlla defal ko jàmm ak sutura ñun ñëpp mu invité nag famille bi yëpp nag des ci lu ne nag ñàkk ci lu ne nag ne tey da yéen ñëpp laa jël yóbbu leen Île de Ngor defuñu dara moom moo def lépp ñu di ko ñaanal rek gudd fan ak wér sutura ak xéewal ak magam yeeg rakkam yeeg ak sa mujj peccoge yi ñoom ñëpp ñun daal ñu ngi nii ñëpp si ginnaaw Rokhaya tey Kiya moo xew la caat waaye dafa réew nag dafa xaw a réew nag mooy yaay xale yi moo baax mën a joxe bëgg ñëpp zéro faute daal amul benn problème wax dëgg di ko ñaanal rek lu mu bëgg si yàlla na ko yàlla suñu borom bi defal te mu fekkee lépp bu déwénee mu gën a neex mu fekk na kër borom këram nag boobaa nag ñu ànd rek ñëwaat def bu ñu indi ba Île de Ngor moom ndawul moom tuutiwul léegi nag ñu doxantu ba si borom bés bi rek waaw kii di Kiya waaw tey Kiya dañ doxantu woon fii si plage bi doon fi def émission yem ci anniversaire bi sama doom ndey ji di Tako ñëwoon fi tey ne yow yaay anniversaire ana lan moo tax nga am anniversaire ñëw ba Île de Ngor indi sa famille bi yëpp ñëw bégal leen si fii loo si jublu. waaw ça va maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw kontaan rek kontaan si famille bi yaa ma gën a xam waaw mënoon nañ toog kër ga defaree ko mais ñoom ñoo disponible baax bëgg ma wax naa bay bëgg a dee ne kër ga laa koy defee ñu ne mukk anniversaire dañ koy yóbbu ba géej waaw looloo waral daal ñu teew si fii tey feetee ko fi kontaan nga bu baax si niñ la taxawoo fii tey gis nañ ne boobu ba léegi ñu ngi leen gis ñuy fecc di tëb di dal lii yow rek yaa ko am ba pare tombeek Jama TV nag ñëw ci plage bi defa fi yemaale ci émission yemaale ci anniversaire bi fas yéene la ko génneel nag loolu looy wax ci Jama TV. waa kontaan si Jama TV rek waa di leen wax ne liggéey bi rafet na nice na ak été bi nii am na solo trop ngeen di doxantu ba fii di xool li xew si plage yi mais neex na trop fii moom macha allah neex na dalal nañ ñu neex na wax dëgg fa neex yàlla waa Ngor moom macha allah amuñu benn problème billaahi amul fii ngay toog fële ngay toog lépp dañu yaatal moo tax ñu war a xàppi ni yaa ma gën a xam di bégge macha allah wax dëgg yàlla rafetlu nañ émission bi rëccuwuñu woon luñ doon ñëwee kontaan bu baax nag si teew bi ñu teew fii fekk fi ñi nga xamante ne mën naa ne tey la ñu yëg sax affaire bi terewul ñu ñëw ñu may ñu jàmm dalal ñu déglu ñu waxtaan ak ñoom mais nag franchement dégg nañ fi loo xamante ne lu daw yaram la man damay wax rek en tant que jigéen franchement affaire yi touché na ma ndax tamit kuy liggéey ku nekk bëgg nga fayeeku bëgg nga noo jàppale sa njaboot te surtout les moyens nañu génnee moyens yi nga xamante ne ñoom la ñu soxla parce que kuy sauver nit lépp lu mu la laaj pour mën a liggéey bu normal rek war nañ ko mën a defal ba tax na nañ leen jox ay moyens maanaam ci tenue ci lépp loo xamante ne jumtukaay la boo xam ne moom la ñuy demee ci biir géej gi pour mën a sauver ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax ñu di fi xëy ba ngoon ñu jàppale leen ci loolu moom dañ koy yokk salaire yi aussi parce que tamit gis nañ ne fay bi bu fekkente ne ki ngay fay suba ba ngoon li nga koy jox dëgg la lu doy moom yàllaa ko am mais mu tane parce que ay boroomi njaboot lañ ku si gis bàyyi na doom bàyyi na papa bàyyi na yaay te war na am lu mu leen di jox ku ne xam na ne Sénégal dafa metti te dañuy lancé tamit benn message boo xam ne bu ñu bëggee jeunes yi di fi toog aussi comme bàyyi gaal yi nga xam ne moom la suñu mag yi suñu rakk yi suñu sœurs yi di jël di dem nañu jël moyens yi nag ñu génnee ko jàppale ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk ñii ku leen xool xam ne ñu bëgg a liggéey lañ parce que koo xamante ne ci benn plage bi ñu nekk fi benn nit lañ ci embauché te boobu ba léegi ñoom ñi ngi toog di liggéey kenn dawul kenn daayul te nekk ci liggéey bi bëgg métier mi la kon nañ leen jàppale bu baax a baax ndax sonn nañu lii du yaakaaruma ne woon na moom lañ fi fekk plateau la woon bu ma bëggoon def waxtaan rek ak xale yi mais jotuma ko mën parce que franchement fekk nañ fi loo xam ne moo ñu ëpp doole
donc ba tax na metti na loolu man cri du cœur bu may woote la pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw bàyyiwuñu président de la république bàyyiwuñu Marème Faye Sall bàyyiwuñu Barthélémy Diaz képp ku dégg lii rek war nga ci mën a yëkkati sa loxo ak parents d'élèves yi nga xamante ne sax it seen i kilifa yor nañ mën a ñëw jàppale ñi te yàlla rek tax ndax yàlla rek la ñuy liggéeyal. ñi ngi kontaan bu baax nag ci émission bi di remercier Bigué bu baax a baax Antou ak it Ablaye Anna ci dalal bi ñu dalal fii ci plateau bi waxtaan bi daw na yaram yal na yàlla dégg yal na yàlla jàppale yal na yàlla defar donc kontaan nañ bu baax ci émission Nous dans Nous bi nga xam ne dañu ñëw tourné ko fii ci Île de Ngor kontaan bu baax aussi si suñu caméraman bi nga xam ne depuis ba léegi mu ngi taxaw ku ne xam ne taxaw liggéey dafa metti Cheikh Tidiane ñu ngi koy kontaane moom tamit ak xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp di remercier ñëpp Eva mi nga xam ne moom moo ñu boole ki nga xam ne moo tax tey ñu mën a ñëw ba fii ñi ngi koy remercier di remercier ñëpp ñi nga xamante ne Pape Maguette bàyyiwuñu kenn kontaan nañ bu baax di leen jox dig daje ci yeneen émission Nous dans Nous merci beaucoup